فلتغتسل كل عن الملائم خدمت سيد البراء يا أحمدا والأنبياء والأنبياء من همدا خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيد من لم يهدى إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Daara Tektal ngi nuyu di siyaar ñëpp ñaan yàlla kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm inshallah rabbi. Ñu dem ci wàllu xuwatu zakar. Ci wàllu xuwatu zakar da ngay bind innal xuwata lillahi jamian nga bind ko 111. Masha Allah la xuwata illa billahi 111. Inna allaha huwa razaq zu xuwatin matin 111. Wa yazidhum quwwatan ila quwwatikum 111. Wa aidu lahum ma astatahum min quwwatin 111. Wa aynunu bi quwwatin 111. Nahnu ulul quwwati wa ulul bahsin shadid 111. Nga bind xaatim yi boole kook moom nga wut dambal nga koy booleel waaw dambal nga koy booleel def ko sa ndox nay njëkk sa biir nay mujj sa biir. télé moom tàggoo ngeen yaag télé moom tàggoo ngeen mag da ngay am xàmb sa bopp lal wala sa suufu ron lal xaalis bi baax na lool waaye xaalis bi bu doon xaalis bi rek du jóge kër baayam kay bàyyi. ñu ñëw fii ci wàllu ubbiku da ngay bind suratu fatxi ngay bind aaya boo bind nga bind izaa jaa nasrullaahi ba mu jeex. suratu fatxi ngay bind waaw aaya boo bind nga bind izaa jaa nasrullaahi wal fatx ba mu jeex. nga bind wayan surakallaahu nasran azizan ba mu jeex. nga bind 818 nga bind salaamun xawlan min rabbin rahimin 818 mu def ko saafara. nga wut xobi waswasoor ak xobi siddéem def ko ci saafara si. wut parfum nuuru muhammad nga def ko ci saafara si nga jox ko moom mu dem mu sangu ji. moom saay bu sangoo nag day sikkër lii wa bin nasri fansur ni wa kun li nasira wa bil fathi faftax li kunuzan taxafalat waaw. wa bin nasri fansur ni wa kun li nasira wa bil fathi faftax li kunuzan taxafalat. moom lay sikkër 361 suba bu ngoonee mu sikkër ko 489 waaw adadu fataaxu bu suba si da koy sikkër adadu nasiru bu ngoonee mu sikkër ko adadu fataaxu muy 489. léegi nag yow mi sëriñ bi da nga ko bëgg ubbi yow sëriñ bi da nga bëgg ubbi waa ji jox nga ko mu dem sangu ji. léegi lii ngay def 1680 fois 11 lu mu la jox Arona 1680 fois 11 1680 fois 11 est-ce que du la jox 18000 su ma juumul 680 fois 11 18480 moom la lay jox. lii ngay sikkar inna fatahnaa laka fathan mubiinan inna fatahnaa laka fathan mubiinan inna fatahnaa laka fathan mubiinan. bu la joxul 500000 bul ko liggéeyal lii. bu la joxul 500000 bul ko liggéeyal. bu la joxul 500000 bul ko liggéeyal. moom dem na sangu ji yow nga adat lii même su biddéewam réeroon burujam bu réeroon sax day dellusiwaat. bu la joxul téeméeri junni bul liggéey lii sëñ bi 500000 bu la ko joxul bul ko liggéey 1680 sa jàngale ko fi xam ngeen ko yàgg ngeen ci daara ji. boo ko dar boo 11 moo lay jox lim bii moom ngay sikkër ci inna fatahnaa laka fathan mubiinan inna fatahnaa laka fathan mubiinan inna fatahnaa laka fathan mubiinan mi ngi jàpp 1233
jalbil maal boo ko bindee 137 la nga dar bu ko juróom-ñeenti yoon moo lay jox 1233 moo tax booy sikkër muy dox. bu la joxal téeméeri junni bu ko bindal bu la joxul téeméeri junni bul ko bindal jalbil maal voilà. dañuy wax weer bu teru tout le temps moom weer bu teroo na nga bind na nga wirdi lii da ngay ubbeeku waaye weer wuy dem day bàyyi ay séquelles weer buy dem day bàyyi ay séquelles da nga koy def une semaine bi mujj ci weer bi mardi ngay commencé mardi ci guddi nga sikkër lii yaa xaaxirul addiw yi benn yoon nga ñaan li nga bëgg a ñaan ci ak ci ñi nga bëgg a mucc nga jàngaat ko 10 nga ñaan ci ñi nga bëgg a mucc nga jàngaat ko 100 nga ñaan ci ñi nga bëgg a mucc ak li nga bëgg a mucc semaine bi mujj ci weer yaa ngi tàmbali talaata ci guddi ngay tàmbali di ko def yàggul chaque guddi nga liggéey ko yaa xaaxirul addu bi yaa xaaxirul addu bi yaa xaaxirul addu bi yaa xaaxirul addu bi boo defee 1 nga dugal sa soxla nga def 10 nga wax li nga bëgg a mucc nga def 10 nga wax li nga bëgg a mucc nga def 100 nga wax li nga bëgg a mucc waaye weeru teru rek nga moom lay gaay lijjanti waaye lii daal boo ko defee sëriñ bi suñ borom dana defal tawféex ci weer wi ngay duggaat léppay nooy ci yow. baax na wala ñu jaaraat ci benn yoon ñu soogay dem les grands marabouts sont là. waaw xuwatu zakar innal xuwata lillahi jamian 111 masha allah la xuwata illa billahi 111 inna allah huwa razaqu zu xuwatin mati 111 wa yazidkum xuwatan ila xuwatikum 111 wa aidu lahum ma astatahum min xuwatin 111 wa aynuni bi xuwatin 111 nahnu ulul xuwa wa ulul bahsin shadid 111 nga bind xaatim yi boole ko saafara bi wut dambal def ko ci saafara si di ko naan da nga koy doom bi da nga koy daggate def ko ci di ko naan nga ci def tuuti xorom rek bu la neexee nga def ko ci di ko jëfandikoo nay ñëkk sa mujj naana ba sa biir fees booy tëdd naana ba sa biir fees kay fii Isa Dia sóoratu Fath ngay bind ay boo bind nga dugal Isa Dia nasrullahi wal fath ba mu jeex boo paree nga bind wa yansurakallaahu nasran azizan 818 salaamun qawlan min rabbin rahiim 818 nga boole ko xobi waswasoor ak xobi siddéem def ci parfum Nuuru Muhammad mu koy sangoo léegi nag moom su sangoo day wird bayit bi leen ko wird fa leen toog wallaay yàlla dina dimbali bu baax a baax même su fekkee da ngaa yor wird am na ñuy wird Fatiha salaatul Fatiha 99 Fatiha salaatul Fatiha buñ xëyee suba moom la ñuy wird dee ko tëjee lii dañuy def Fatiha dañuy téye benn per Fatiha salaatul Fatiha salaatu per bu nekk ba 99 barki sëñ Tuubaa Mbàkke kuy ñàkk yow dépense sa kër neexul wax ko keneen man mun ma ko wax xam na ko sëriñ bi ñu ni 99 dama toog ak benn paa tukulóor mu koy wax li sëñ see wax mu ne code comme 11 mu ne code comme 11 mooy 11 loolu di jàpp jën yi te mu lonk nii waaw voilà ma toog ma dégg paa bi maa koy may nopp rek paa bi maa koy may nopp rek ma jékki-jékki ma ne ko waa góor gi looy wirde nii mu xool ma yëngal bopp bi quoi ñu wàcc rek ma nuyoo ko ñaari junni romb ko mu ne ma ñëw mu ne ma noo tudd ma wax ko mu ne saay bi ba yéen ba da ngeen sob ci la ma jox secret bi mu ne ma Fatiha salaatul Fatiha 99 kenn du la yërëm billaahi sañu ma xëy suba def ma ko loolu sañu ma ko
sañuma ko fatiha salaatul fatiha fatiha salaatul fatiha per boo bind téye nga def fatiha salaatul fatiha teyaat beneen per fatiha salaatul fatiha dee ko tëjee lii nga xool wa bin nasri fansurni wa kun li nasira wa bil fati faftax li kunuzan taxafala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh am sëy asan ñi bind bii lii nii bayit la waaw sama saag bi kan la Ndour dindi sa kii dindi naa ko jërëjëf patron dama xulóog yow sax ëpp nay def kon du baax ci man yii ëpp nay def ku ataay daan na de ku fi mën a attaaya waay wala ma resi ko maa ngi ci caméra bi loolu problème bi